Toubactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Ousmane Sonko pour ñu jéem a nax électeurs yi pour ñu voter leen dañuy nax seen bopp Ousmane Sonko d'abord kenn du ko éliminer parce que candidat la def fi luy tee mu ne candidat ku bëgg a éliminer Ousmane Sonko mooy pare woo pour organiser élection parce que fii kenn mënu fee tee Ousmane Sonko nekk candidat en 2024 incha allah bu dee mi ngi ànd ak bakkanam ànd ak wér-gu-yaramam kenn mënu koo tee nekk candidat incha allah en 2024 parce que yow koo xam ne moom boo koy woo tribunal sax boutique yëpp ay tëj mbedd mi kenn du ci dox nooy organiser élection sans mu bokk ci mënta ne koo xam ne boo ko woowee tribunal rek waxoon dama la naan dem jëli ko kan moo ko ñemee jëli daa yëpp maa ngi dégg ministre de la justice Ismaïla Madior Fall tappalekat nga xam ne réew mi bu jaxasoo moom bokk nañ ñi ko jaxase mu naan non Ousmane Sonko mën nañ ko dem jëli à tout moment na dem jëli ko yow koo xam ne boo ko woowee tribunal rek dëkk bi taxaw foofu boo ko jëlee musiba am yéenewul Macky Sall mii mu dem jusqu'au bout de son mandat man loolu laa gëm ñooñu ñëpp président Macky Sall yéenewul la jàmm ku la yéene jàmm bu mu la xiirtal ci Ousmane Sonko képp ku la ciy jañ se naan la demal dóoral mbëkkal élimineel yéenewu la jàmm Ousmane Sonko du ku ñuy éliminer ba noppi nekk ci jàmm ñoom xale yi ñoo koy wax Ousmane Sonko day am jàmm yéen ñëpp ngeen am jàmm su Ousmane Sonko amul jàmm du ngeen am jàmm xale yi bi ñu koy wax ak léegi ña ko doon weddi naan non force restera à la loi fii kenn du fi génn ku fi génn nañ jàmmaarloo ak yow anañu ñu bëri ñoom dañoo dem fanaani ci ay hôtel ñu bëri ñoom génnatuñ kenn gis leen journaliste bi leen invité émission duñ dem parce que dañuy gis nañ sax koo xam daa gàtt doomam di daw di dugg ci oto yooyu yëpp te ñoo doon taxaw di menacer naan li fi amoon du fi amaat waaw kon nag ñooñu di la ko wax comme ni ma la waxee boo ñàkkee nguur gi ba génn Sénégal dem di noppalu ji bitim réew ñoom ñooy taxaw dem xas la dellu ci ki nga xam si moom moo yore réew mi di ko raamal